xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ñu bokk ci parti bi di APR te di wax que ne kii di président Macky Sall kenn waru koo teg loxo ci réew mii di Sénégal ndax kookee akub ancien chef d'état la lu réewu France daal di amal jëmale ko ci jëmm Sarkozy mi nga xam ne akub ancien chef d'état la foofee doy na ngir daal di leen di tontu. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Sarkozy ginnaaw ba mu nekkee woon président de la république ba noppi daal di wàcc yoonu réewu France da ko toppee woon corruption ci affaire bi ñu dippee affaire des écoutes. si li ni mel nag yoonu réewu France dafa tiiñaloon kookee di Sarkozy di ancien président de la république bu fa daal di nekk que ne lu sabab mu daal di nekk akub président ci réewu France daal di bàyyeekoo ci akub xaalis bi nga xam ne Kadhafi moom moo ko jébbaloon. xaalis boobee nag yoonu réewu France da ko daal di considéré comme xaalisu corruption li ni mel nag moom moo sababoon ñu toppoon kookee di Sarkozy di ko doon àtte ci yoonu réewu France. si coow loolee nag ci semaine bi ñu génn lañ daal di am akub décision définitive jëmale ko si li ni mel ba kookee di Nicolas Sarkozy daal dinañ ko ciy tëj benn atu kaso bi nga xam ne da koy daal di tëdd si résidence surveillée. waaye tamit kookee di Nicolas Sarkozy ordre de mérite bu ñu ko takkaloon te mu nekkoon légion d'honneur daal dinañ koy tekki donc kookee di Nicolas Sarkozy daal dinañ koy tëj atu kaso bi nga xam ne da koy daal di tëdd ci akub résidence surveillée ca France. waaye tamit daal dinañuy jël akub médaille bi nga xam ne da ko doon honoré foofee ca France daal di koy tekki daal di koy exécuter ci cadre boobee nga xam ne ñu gënoon a méritant ca France lañ ko takkaloon. donc kookee di Nicolas Sarkozy mun nañu wax que ne akub ancien président de la république la te daal dinañ ko tëj ci kaso ba foofee ca France. donc li ni mel buñ ko amalee ci ndodd kookee di président Macky Sall bu ginnaaw bu ñu reconnaître que ne dafa amal haute trahison warta bett kenn ku bokk ci APR te mu daal di nekk ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.